ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. tey nag dañuy ñëw andi laan leen histoire bu yéeme boo xamante ne doy na waar lool soo ko seetaanee dina tax nga fonkaat say dëkkandoo fonkaat say mbokk fonk sa niti démb te bañ leen a sàggane xam ne amoo lu leen gën a kawe. ñi ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex te saa yoo seetaanee ba noppi nga sem vidéo bi te di ko partagé te yow mi nga xamante ne abonné goo woon ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen YouTube King Taalif. kon nag ñu ñëw daal leen di andil histoire bi. maa ngi nekk benn xale bu góor dëkk ci dëkk village yi muy ci dëkk àll yi waaye nag famille bi nga xamante ne ñoom laa dëkkaloon ci dëkk àll yi ñoom nag seen doole demewul woon noonu ba tax na nag saa yoo xamante ne falaa daan nekk di liggéey saa yu nawet bi jeexee dama daan ànd ak samay morom yoo xam ne samay xarit lan ñoo daan ànd guddeeg bëccëg ñu daal di ñëw Dakar nekk fi daat fiy noor di liggéey lépp loo xamante ne am nañ ko rek ñu daat koy dimbale waajur yi daat koy yóbbu dëkk ba nga xam ne noonu rek lañ ko daal di jàppoo woon. man nag saa yoo xam ne daan naa ñëw Dakar dama daan wut ay écouteur di ko wut ak ay chargeur ak ay habillage ak yu demee noonu moom rek laa daan jaay saa yoo xamante ne daan naa ñëw rek moom laa daan jaay ba nga xamante ne yàgg naa ci lool. waaye nag dafa am jamono boo xamante ne dañoo daal di dem dëkk ba bañ demee dëkk ba ba ñu fa daal di nawetee ba noppi nag dañoo daal di takk sunuy bagage daal di ñëw ma ànd ak samay xarit samay morom ñu daal di noor si bi ñu noorsee nag daanaka ñun ñoo daan bokk foo xamante ne néeg boo xamante ne dañ daan boole daal di koy luye buñ ko luyee ñun ñëpp ñoo fa daan bokk di fa fanaan lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo ñu daal di ànd doon benn doon ay xarit nga xam ne saa yuñ xëyee dem liggéey su guddi jotee ñu daal di ñëwaat ci kër yi. man nag loolu laa wéyaloon di ko jaay muy habillage chargeur casque yeeg yu demee noonu waaye nag yàlla dafa dogal benn noor boo xamante ne muy noor bi nga xamante ne ci laa ñëw Dakar rek boo xamante ne dama cee ñëw continuer di ko jaay far yàlla dogal ma gis ko mu daal di tàmbali di dox lool ma calcul ne lii de moom xam naa ne moo gën a dox nawet bi baye boo ma daal di far daal di toog Dakar rek su ma neppee daal di continuer ci liggéey boobu. bi nga xamante ne nawet bi jub si na ma daal di tàggu samay waajur ñu daal di may bàyyi ma daal di toog Dakar continuer ko nga xam ne moom laa continuer di ko jaay bi nga xamante ne moom laa continuer di ko jaay nag yàlla dimbali ma dem ba tàmbali di jënd ay téléphone simple di ko ci boole. yàlla dimbali ma may continuer di jënd ay téléphone yoo xamante ne yu baax la di ko ci boole nit ñi di ko jënd ma gis mu commencé di dox lool. ci noonu nag yàlla daal di dogal yàlla daal di may ubbi buntu wërsëg woo xamante ne yaatu na lool nga xamante ne képp koo xam ne da ngay wut ci wàllu téléphone ak bu mu mën a doon da ngay ñëw ci man di ko fi wut si. ba loolu waraloon na nag ma daal di wut benn place bu baax boo xamante ne bu mag la nga xamante ne bépp xeetu téléphone boo bëgg boo fa ñëwee dinaa la ko mën a jaay. wërsëg wi nag daal di tàmbali di dugg lool daal di bari lool. bi wërsëg wi tàmbalee bari lool dem naa ba nga xamante ne liggéey bi ma doon liggéey ëpp na ma doole dama daal di mujj daal di am ñoo xamante ne ñoom laa jël ñu may liggéeyal. bi nga xamante ne ci loolu laa nekk nag ñuy continuer ba nga xamante ne noor bi ñëwaat na ba nawet bi jeex sama xarit yooyu nga xamante ne ñoom laa daan bokkal di liggéey di def lépp bi nga xamante ne noor si nañ nag ma daal leen di jël daal di leen di dolli ci liggéey bi ndax liggéey bi yaatu woon na lool nga xam ne dañoo wéy daal di continuer di liggéey waaye nag liggéey bi li muy gën a dox may gën di xamanteeg ay nit ci biir dëkk bi di gën di amanteeg ay connaissance ci biir dëkk bi ba loolu waraloon na ma tàmbali woon di fréquenter ay nit ñu bari daanaka ku ne tàmbali woon naa laa xam ndaxte sama am dafa tàmbali woon a bari te maa ngi doon xale bu ndaw nga xam ne loo xam ne musuma ko woon a dund muy dund goo xamante ne gu neex la nga nekk ca liberté am xaalis di dund blow musuma koo def. kon nag tey bu ma amee xaalis daanaka ma tàmbalee soobu ci milieu boobu nga xam ne xamante naa ak ay artistes xamante ak ay comédiens
daanaka ay doomi borom barke borom xaalis yu baree bari, ay doomi ministre ak doomi patron yu bari sax dama daan xamanteeg ñoom di leen jaay ay téléphone ba mujj man dama daan fréquenté ak ñoom. fréquenté boobu ma daan def nag mujjoon na daanaka ma daan topp leen di ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, nga xam ne sama xarit yooyu ma jëloon mujj gi sax dañ ma daan wax naan ma ñii dey boo leen toppee dañ lay yàqal sa liggéey, tee ngaa concentré wu sa liggéey nekk ci rek. waaye biñ ma ko waxee ñoom sax man dama mujj daal di leen di mere ci loolu ñu may wax, daan ne ñii daal dañ maa bëgg a yàqal dund gi may dund. ba tax na ñoom ñëpp laa daal di dàq ca palaas ba, daal di jël ñeneen ñu bees teg leen ca palaas ba ñuy liggéey. sama xarit yooyu daal di continuer, nga xam ne mboolem buñ may woo téléphone man duma leen nangoo jël. dëkk ba sax képp koo xamante ne nekk nga fa doonoon sama xarit rek, boo may woowee téléphone duma la nangoo jël, soo ma wokaalee whatsapp duma la nangoo jël, ndax dem naa ba jàpp ne daanaka tollootumaak yow niveau, ndax dund gi ma nekk daal di ko dund man bëgguma kenn ku ma ko yàqal, te xam naa ne ñaak ñoom tollootuñ niveau, moo tax jéemuma tuma sax di waxtaan ak ñoom wala may dugg ak ñoom ci yenn détails yi. li ma séq ak ñoom mooy am dara may leen, budul loolu man tollootuma ak ñoom foo xamante ne dinaa nekk di waxtaan ak ñoom wala may def ak ñoom dara. loolu nag waraloon na milieu boobu nga xamante ne mujjoon naa nga xam ne ci laa daan fréquenté, dama daan def sax jamono bu yàgg saa yu julli musaana jot dama daan dem ca dëkk ba ma daal di julli ji. waaye nag léegi saa yu julli jotee damay xalaat bu ma toogee Dakar ak boîte yi nga xamante ne damay ànd ak doomi borom barke yi ak fu ñu neex dem dañ loolu lañ daan def. looloo tax daanaka man nangootuma dem dëkk ba di fa julli ji. saa yoo xamante ne julli ñëw na man damay daal di yóbbante, dama mujj daal di jël appartement bu seer nga xamante ne ca biir Dakar laa ko jël di fay lu seer, nga xam ne mujj naa sax daanaka bala maa xëy seet ci sama place bi mu naaj lool, ndaxte dama toppoon soirée yi ak doomi borom barke yooyu nga xam ne saa yu ma daan ànd ak ñoom genn guddi rek daanaka mën nañ cee ñàkk million, ndax seeni baay dafa am xaalis te man nag xaalis bi ma daan am maa ko daan liggéey. waaye nag dama leen daan toppandoo ci loolu nga xamante ne moom lañ daan def, ba tax na man tamit chaque guddi dama daan yàq xaalis bu baree bari boo xamante ne moom laa daan yàq. jigéen ñi commencé ma wuy si, façon jigéen bu ne daan naa ko fréquenté, nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga téléphone ci jigéen ñi rek joo xam ne man bëgg naa la, dama lay daal di wax jëlal iPhone boo bëgg ma may la ko. comédiens yi tàmbali di ma wuyu si, artistes yi tàmbali di ma wuyu si, képp koo xamante ne ñëw nga ci sama place rek lépp loo bëgg dama lay may téléphone ngir bëgg nga may tudd may gën a siiw. nit ñëpp tàmbali di fréquenter ci sama appartement. ma dem ba ci samay mbokk ku ci ñëw Dakar boo ma dee woo sax bëgg maa seet si duma la nangoo jël. sama xarit yi faaleetuma ci kenn, daanaka samay mbokk waxatuma ci ñoom dara. li ma séq ak ñoom mooy saa yoo xamante ne toog naa bam neex ma daal di leen di yóbbante. bëgguma kenn ku ma seet si ku dul xarit yu bees yi nga xamante ne amante na ak ñoom connaissance Dakar, muy doomi patron yi nga xamante na ak ñoom ak nit ñu siiw ñi nga xamante ne ñoom laa daan fréquenté. ñoom rek laa daan nekkal guddeeg bëccëg. loolu nag yóbbu woon ma ci ma daan maye xaalis bu bari ci bis bi, di maye téléphone lu ne ma maye ko, nit ñi di ma fréquenté di ma jay. ma nekk ci loolu rek jàpp ne loolu mooy àdduna, xooluma sama ginnaaw, xooluma sama niti démb, xooluma samay mbokk, xooluma kenn. waaye yàlla mi nga xamante ne dara tawut, damaa dem ba mu yàgg nga xamante ne damaa dem tuuti. alal jooju nga xamante ne moom laa ma nit ñi toppe woon ak di ñëw sama appartement ak doomi borom barke yi nga xamante ne moom laa doon fréquenté, daanaka alal jooju dafa daal di mujj di wàññeeku. ndaxte boo demoon ba daanaka li ngay am ci bénéfice ci bis bi daanaka danga koy lekk ndax sa xamante bu bari ak sa dugg ak say dépasse ci bis bi. loolu waral na may wéy ci loolu ba nga xamante ne alal ji dafa daal di mujj dem ba daal di jeex tàkk, daanaka yoratuma dara. ñi nga xam ne ñoom laa daan fréquenté ñëpp koo ci xamante ne ñëw na sama appartement tàmbalee xam ne yoratuma dara, daanaka soo demee dootoo ñëwati ci man. ma dem ba appartement boobu nga xamante ne moom laa jëloon luyaas bi sax daanaka mënatuma koo fay, nga xam ne dem naa ba ci sama xarit yooyu ma daan fréquenté ak nit ñu siiw ñooñu nga xamante ne ñoom laa daan fréquenté, ñoom laa daan bëgg
di leen woo ngir ñu ma koy fayal, nga xamante ne dama leen daan woo di leen wax ñu jàppale ma ci. waaye bañ demee ba xam ne maa ngi tàmbali di leen woo di leen di samay soxla, képp koo xamante ne woo naa ko téléphone dootoo ma nangoo jël téléphone benn yoon. sama appartement bi xumb gi nga xamante ne moom la daan xumb dafa daal di mujj dem ba wéet lool, daanaka kenn ñëwatu fi. nga xam ne téléphone bi ma mujj yor moom laa mujjoon jaay, daal di fay appartement bi, daal di jënd téléphone simple. borom appartement bi daal di may génne ci appartement bi, amatuma fenn fu ma jëm. ma tàmbalee wéet lool ndax nit ñooñu nga xam ne ñoom laa daan fréquenté ba ñu demee ba nga xam ne xam nañ ne yoratuma dara, muy téléphone yu baax yi nga xam ne moom laa leen daan jox, xaalis bi nga xam ne moom laa leen daan jox, ndake moo taxoon ñu topp ma. bañ demee ba gisatuñ loolu lépp ci man, kenn faaleetuma. képp koo xamante ne moom laay woo téléphone du ma nangoo jël. képp koo xamante ne ñëw naa sa kër boo xamee ne man la doo ma nangoo ubbil. du doomi borom barke, du ko siiw, du kenn. ma mujj wéet lool te xamatuma kenn koo xamante ne moom laay jooy loolu nga xamante ne moom laa dund. te bu njëkkoon nit ñi ñoo ma daan woo téléphone, samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm duma leen nangoo jël, waaye mujj gi man maay woo nit ñi dun ma nangoo jël benn yoon. mu doon lu metti loo xamante ne doon naa ko dund ba nga xamante ne dem na ba sonal ma, ba nga xam ne xaw ma fenn foo xamante ne fa laay jëm. ma xam ne képp koo xamante ne xamoo fa nga jëm baye boo nga dellu fa nga jóge woon. ba may dellu dëkk ba sax dama daal di feebar bu metti, waaye dama daal di mujj dëpp daal di dem ca dëkk ba delluwaat te samay mbokk. waaye ba ma demee dellu ca samay mbokk, sama morom yooyu nga xamante ne bi may taxawaalu bëgguma woon ñu may fréquenté benn yoon, ñoom ñëpp dañoo mujj daal di may raw. nga xam ne ku ci nekk ci ñoom tamit yaa ngi am sa liggéey bu baax di liggéey. man mi nga xamante ne maa leen dàqoon faaleetuma loon ngir bëggoon a dund loo xamante ne lu ma neex la, maa mujj torox ne tott dellu si waat ci dëkk bi awuma dara. mu doon loo xamante ne lu doy waar la, loo xamante ne lu ma dund la. may wax ne képp koo xamante ne amoo woon dara, yàlla dimbali la ba nga am say mbokk ak say dëkkandoo ak say am di jàmm, ngal la waay bu leen fàtte wala nga leen di wan ginnaaw. ndax képp ko alal wala aw tur tax nga fàtte sa niti démb, bis boo jeexalee day wala loolee taxoon ñu lay tudd daal di jeex, wala amatoo dara, wala nga wopp ji metti, sa niti tey yii nga xamante ne ñoom nga yaakaar day na nga xam ne kenn du la ci wàllu wala muy taxaw di la dimbali. sa niti démb ak say mbokk dong ñoom ngay gis. kon nag as gor su goree aw tur du ko soppi, alal du ko soppi, dara du ko soppi, dara mënu koo soppi. du fàtte niti démbam ya nga xamante ne amuñ woon dara, ba démbi démb ñoom ñoo daan ànd, kon ba tey di tey ñoom rek lay àndal. say mbokk ak say dëkkandoo doo leen xeeb benn yoon. moo taxit ma waxaale woon ca sama way wane, xarit ba nuy ànd démb amuloo dara yow. xarit yu bees poos bu fees tey aw nga yoon bëgg a bew. ñoo ndawandoo màggandoo lun daa fi am bokk, tey am nga man ñàkk moo tax foo ma seen bëgg a daw. ñépp la xam lépp am tax foo ma seen nama cam, teeyal ci ñooñ tey tëyal am bi tax ñu di daw. kon lee nga gis ñu di xas te tës la boole di mbas, jàppal ñëwoon démb maslaak tey sa xel mi na ñëw. kon nag jàppal dénk bi mi ngi noonu, ndax armeel yoo romb am na ñuñ fa tëral, te lépp loo di jaay ci yi muy am ak turuk alal ak lu mu mën a doon am na ñu la ko ëppoon te tey jóge nañ fi. te sax bala ngaa jóge ci àdduna yooyu yëpp mën naa jeex. kon nag maslaal ak say mbokk ak say dëkkandoog say ña nga xaritooloon démb, te bàyyi boo amee rek fàtte ñooñ démb te jàpp ñooñ tey. kon nag histoire baa ngi noonu, bàyyi leen ci xel. di leen wax ngeen wéy di abonné ci seen YouTube King Taalif tey partager vidéo yi. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tëx te na tëx, ndax tax mu fax dox ba nëx ba ñépp dégg na ma.